mbokk yi ginnaaw ba ma leen nuyoo di leen dalal jàmm ci seen chaîne YouTube 221 si jongante bi doxoon ci diggante Maroc ak France boo leen seetluwee kii di Dayot Upamecano ak Adrien Rabiot bokk ñëwoon ci match boobule ndax dañoo tawatoon te suñ sukkandikoo ci ay sources yu bari ñaari joueurs yooyu de dañu amoon ay maux de gorge ba tax na jot ñu bokk ci match boobule ñu bëri njort ni dañoo amee jàngoroy Covid-19 ci fàttali FIFA obligé wul benn équipe ñuy def ay test Covid ci coupe du monde bii de. si jamono ji may wax ak yéen am na yeneen joueur France yu feebaraat bokk na ci Ibrahima Konaté Raphaël Varane ak Kingsley Coman. Tchouaméni moom dafa amee douleur ci hanche bi kii di Hernandez amee gaañu-gaañu ci genou bi mu nekk li nga xamante ni ça commence à devenir inquiétant pour supporters français